Xafoor. bokki juliti bokki taalibe yi kër Cheikh Ahmad Bamba ci kilifteefuk Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yàlla na fi yàgg te ànd ak wér Serigne Abdoulaye Mbacké yàllaay buur xalifa Serigne Mamor Diarra Mbacké borom Sam ci teewaayu Serigne Moustapha Mbacké imam xalifa Serigne Abdoul Khafour Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Abdoul Khafour Mbacké Cheikh Baba Lissa Guissé moom Serigne Abdoul Khafour Cheikh Baba Lissa Guissé jàmbaari Serigne Abdoul Khafour Mbacké mooy am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali 32e édition sant Serigne Abdoul Khafour Mbacké bés boobu la yemook le 5 décembre ci atum 2020 ci Dakar HLM Grand Médine programme ba ci bis ba 9h ci suba ba 17h njàngum alxuraanul karim ak njàngum xasida rax ci dolli bernde ànd ko nag ak mboolem kuréel yi nekk ci diiwaanu Parcelles Assainies ak li ko wër 17h 19h ñu amal fa waxtaan am solo jëme ci bés bi daan fa itam waxtaane Serigne Abdoul Khafour Serigne Touba Khadim Rasoul ak Serigne Mamor Diarra Mbacké borom Sam ginnaaw timis ñu door zikkar si wéyal ko ba 22h di fukki waxtu ci guddi bés bi la nag ren ñu ciy fàttaliku ak di ci ñaanal jàmbaar yi la jiitu ji bokk na ci colonel Saliou Niang El Hadji Amadou Mangane El Hadji Mamadou Wan Guissé Pape Bokar Niang Serigne Babacar Wade ak Soxna Ndeye Assé Seck bés bi la nag noo ngi ciy woo mboolem daayira yi ak daara yi ak dëkkandoo yi ak mboolem ñu baaxoo di àndal ci bés bi di ko yëgal président de la république monsieur Macky Sall ak soxnaam soxna Mariam Faye Sall première dame di ko yëgal Moussa Sy maire Parcelles madame Aminata Mbengue Ndiaye njiitul HCCT ministre Samba Ndiobène Ka mi yore élevage ak production animale di ko yëgal monsieur Cheikh Tidiane Gadio njiitu mouvement luy jot na monsieur Ali Nguy Ndiaye maire Linguère di ko yëgal monsieur le ministre Habib Sy ak monsieur Ali Ndiaye mi nga xam ni at mu nekk kaamil bi ñuy jàng ci bis bi moo ko fi indi di ko yëgal itam madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye muy 32e édition sant Serigne Abdoul Khafour Mbacké ak Cheikh Baba Lissa Guissé moom Serigne Abdoul Khafour Mbacké daayira yi taxawu bés ba ci wàllu organisation bi bokk na ci daayira Ahlul Khadim ak waa kër Soxna Ami Silla moom Serigne Souhaïbou Mbacké ak fédération Miftahul Khuyur wal Maram bu Parcelles ak waa groupe Seydina Babacar Laye bés baa ngi noonu le ma nga yemook le 5 décembre ci atum 2020 fii ci diwaanu Ndakaaru ci HLM Grand Médine Cheikh Baba Lissa Guissé wax ni mi ngi ko yëgal bokki jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëlëre yi ak mboolem am di jàmm yeeg dëkkandoo yi bàyyiwul kenn di ñaan képp ku ca teew yal na sunu borom faj saajo ci barke Cheikhul Khadim ci màggug sangam bu tedd ba Serigne Abdoul Khafour Mbacké góor yàlla.